yéen a ngi si jàmm. ñu ngi lay masawu. naka coono yi waaw ñu ngi sant yàlla bu baax yéen aussi ñu ngi leen di masawu ndax naqar ñun ñëpp ñoo ko bokk alors tey nga daal di ñëw fekkee si li nga xamante ne mooy rob bi nga xam ne mooy soxna si Alioune Mbaye tey nouvelle bi ci lan la fekk ak naka nga ko yëgee. waaw bon man nag bi may maa ngi koy wax léegi làmp maa ngi ko naan man de xam naa xëy na bokk naa si ñu ko njëkk a yëg ndax am na yenn presse yi maa leen ko wax sànq ay 14h 15h parce que sama benn xarit moom moo ko informe bu nekk Europe maa ko présenté woon Alioune Mbaye Nder mu woo ma sànq ne ma xanaa yëgoo ko ma ne ko noo yëguma loolu comme nag décès moom kenn mënu koo jékki-jékki nga publier ko te laajte woo concert ki nga xamante ni foofu la daara ci laa woo Alioune Mbaye Nder ndeysaan mu triste tax ni mu waxee dama ko ba soo muy communiqué te dama ko daan woo vite fait rek ma jot ko mu xaw a naqare jot nag ma ne xëy na y a quelque chose ci laa ko woowaat encore insister laaj loo naa même Yoro Ndiaye laaj ko mu ne ma yëguma ko moo benn artiste mu ne ma yëguma ko donc ma woote naa même ci côté Prince Art sama ñenn ñi ma xam ba tey yëguñu ko bon c'est pas que jotuma leen ci laa ne xaaral ma woo Nder donc laaj ko bi ma ko laajee nag ci la ma ne effectivement ndeysaan mu boole ko aussi kuy na sax ngay gis ne que mu ngi jooy wala affaire bi naqari na ko et tout ça wax ma levée du corps bi ak enterrement bi ci laa ñëwee nii vraiment di ko mastawu nag aussi di wax ne Nder mu suñu papa la suñu grand la suñu xarit la nit ku baax la et lu mel nii bu amee xëy na ngénte mën nga ko bàyyi mu sedd nga bañ a ñëw takk ak yu mel noonu quoi mais nag lu mel nii moom vraiment moom képp kuy doomu aadama rek te yëg lu mel nii te nekk mu nekk sa mbokk ou bañ a nekk sa mbokk sax déplacé la nga dem parce que nag vraiment bi moom leneen la quoi. waaw xam nga doo ko ñaan lu dul xolu muñ rek parce que ak fu mu la mën a fekk da ngay bàyyi lépp moo xam album moo xam single ak lu mu mën a nekk ndax nag lii moom du leneen quoi donc fu mu la fekk rek da ngay muñ nga xam ni que yàlla moo ko dogalee noonu li ñu faral di wax rek gën a metti la amul gën a beesle moo am xam nga xëy na mbooloo moo gis rek kenn koo laaj mu ne la sama papa ou sama yaay wala sama mbokk wala sama rakk mag mës naa dem te bis boobu nii la meloon quoi donc dañu ñaan yàlla rek yàlla bàyyi ko fi aussi moom ba ca kanam a kanam bàyyi ñu fi ñun ñëpp aussi yàlla may ko aussi xolu muñ quoi. loo xaw ma ko woon nag pour dire vrai ok mais Nder nag suma père la sunu xarit la sunu mag la dama ko doon woo de temps en temps ñuy waxtaan des fois sax ñu ne ko Demba Guissé dafay reprendre say affaire et tout ça des fois ma envoyé ko ñu partager et tout ça nit ku baax la nag ku amul ak xaar ma yàlla kenn. ki Alioune Mbaye Nder nit ki sax dañuy wax dafa gaaw a jee et tout ça nit ku baax la vraiment ku amul benn problème donc lii bu amee daal ñun ñëpp dañu koy ñaanal yàlla rek en xolu muñ quoi donc ok. ñu jàppante rek gis nga lii àddina waaw ñi ba yenn yi àddina yàggul man mii di wax ak yéen tey xaw ma sax ba xam suba dinaa ko fekkee dara wóoruma ci ak keneen ak keneen li tax ma jël exemple sama bopp dangay wax ci exemple nit ñi yaakaar da nga ko ñaanal man Demba Guissé wóoruma sax ba xam tey ci altine bi dama fekkaat fii yàlla rek a xam donc ñuy rafetal rek te ñu bàyyi ñuy def coow lekk xiiroo beeg ŋaayoo beeg rafetal xol yi àddina yàggul barki salaatul fati ku lii yeewu la dara du la yee ci àddina yaa di leen wax nag jërëjëf merci beaucoup jaa ngeen jëf ok merci beaucoup. aca mbokk yi tax ne di kii nag bokk si ñoo xam ne si musicien Alioune Mbaye Nder yi da bokk sëñ bi tur bi nag. waaw tur bi Echo la waaw Echo di percussionniste Alioune Mbaye Nder di jaale waa Sénégal gépp luñ bokk suñu yaay suñu tante yàlla na ko yàlla yërëm ci barke Seydina Mohamed ak mbooloo mu jullit mi fi fekk waaw métti na nag lool trop waaw ñàkk waajur moom dafa métti di ko jaale Alioune Mbaye Nder di ko jaale Sénégal gépp waaw jërëjëf. waaw Marème Parada nit ku baax la woon nit ku modeste la woon nit koo xam ne boo ñëwee këram da lay ibbil buntu yëpp macha allah di ko ñaanal yàlla fii mu tëdd nii suñu borom jéggal ko ak mboolem jël mu fi fekk waaw tey du bisu wax quoi parce que suñu xol yi ñoo tooy waaw si waaw réaction diggante yaay ak doom rek waaw réaction diggante yaay ak doom rek waaw. nan nga ko yëgee ak bu nga yëgee nu mu la def. dañoo yeewu rek yëg ko rek kon ñu ko ñëpp yëgee rek waaw ñaan yàlla jéggal ko rek suñu yaay la woon waaw. waaw Nder li ñu koy ñaanal mooy mu am xolub muñ rek waaw kon góor la mu ñaan yàlla mu am may ko xolub muñ rek waaw parce que muñ rek ay fa am solo ak ñaanal ko yàlla nag soxnaam si dem ni yàlla na ko suñu borom jéggal ko ak mbooloo mu jëlit mu fi fekk ci barke Seydina Mohamed waaw ñu ngi jéggalu nag bu baax a baax jërëjëf
ko ñaanal yàlla rek yàlla xare ko àjjana te yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam waaw muy comme ni nga ko waxee muy soxna su baax wax dëgg yàlla donc nag yàlla moom bu soxlaa jàmm ñàkk lu métti la tëddaay bi yàgg na lool waaye nag yàlla nii la ko soxlaa Alioune Mbaye Nder moom macha allah tamit def ci li mu ci war a def mooy li ma ko wax léegi ci biir nee naa ko bu sa lu taq ci yow bu tawatee nga def ci dañuy nekk studio sax di liggéey des fois yaramam daw mu jooy ñun ñëpp après si la ñu doog a comprendre ne ndekete soxna si dafa feebar ba am fenn fu mu toll waaye nag lu métti la moom doy na waar quoi mais yàlla na ko yàlla xare àjjana rek waaw xol yi fees na donc waaw mooy li ma la wax rek mooy maanaam soxna su baax la macha allah ku baax la te sunu ànd ak Alioune Mbaye Nder diggante bi yàqu ci dara daf ko gën a rafetal moo tax dañ koy ñaanal ñaan rek la am lu métti la tëddaayam bi yàgg na waaye yàlla suñu borom nii la ko soxlaa donc yàlla bu soxlaa jaamam ñàkk ñoo ngi mastawu ñëpp nag waaw di mastawu njabootam waa Nder li ma koy wax rek mooy mu muñ ànd ak yàlla parce que maanaam ndogalu suñu borom la ñu ngi nekkoon studio di liggéey wax dëgg yàlla mu amoon mbébéti génne albumam yàlla ñëw indi lii donc dañ koy dolli rek ne ko mu muñ parce que yàlla nii la ko bëggee waaw mu yor xol bu rafet nag voilà Nder xol bu rafet la yor macha allah ndeysaan ku taxaw njabootam ku bëgg ay soxnaam ku bëgg njabootam depuis ba soxna si feebaree ba léegi amul jàmm xol bi foo ko gis xol baa ngi tooy des fois day làqatu sax ndeysaan xol bi fees mu jooy donc loolu borom xol bu rafet rek ko mën ñu ngi koy ñaanal yàlla xare àjjana Marème